M28 News. campagne bi ñu nekk Serigne Cheikhouna te mu mel ni fii ci Sénégal campagne électorale dafa ànd ak violence moo xam violence physique la moo xam violence verbale nan la ñuy campagne war a taxawee nan la it ñi nga xam ne ni ñooy déglu muy électeurs yi war a gisee. ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. cërub député mooy lan bu dee ci sunu réew mi ak réew yu baree bari député bu mu ne député du kenn nit ki rek waaye assemblée nationale ci boppam rek la ñuy tudde parlement cëram mooy bi ci jiitu mooy di tëral ay yoon muy lu ñuy wax loi ñoom ñoo koy tëral lu ñu wax ci wàllu googu moom ci seen cër la tëral yoon leneen li mooy exécutif bi nga xam ne mooy président ak gouvernement rawatina gouvernement bi ci boppam moom assemblée nationale wala parlement ñoo leen di contrôler mooy ñoo leen di xool te xool seen liggéey di xool ndax tege na ci yoon wala déet di leen di man di woo di leen laaj ci seen liggéey di ci waxtaan ak ñoom di leen jéem a jubbanti loolu beneen ab cër la muy ñaar ñetteel bi nag bu dee ci sunu réew mi lu ci ëpp solo mooy lu ñu tudde voté ay budget mooy exécutif bi te mooy président ak gouvernement luñ bëgg a def ci réew mi ci budget lay tege mooy dañ naan fas yéene nanoo def nangam ak nangam ak nangam ak nangam lu ci ne itam lu tol nii ci xaalis moo koy mën a def waaye itam buntu yi lan bëgg a am wute xaalis buntu bi bëgg nañ fay amee nangam buntu bi nangam buntu bi nangam buntu bi nangam buñ noppee ñu xool liñ séentoo am lépp ne nangam la liñ bëgg a def lépp itam nangam a ko war a def loolu exécutif bi moom da koy waajal noonu ñëw ci assemblée nag gaaral leen ko ne leen lii lañ bëgg a def nii lañ ko bëgg a def fii lañ ko bëgg a jëlee assemblée moo koy wëyal mooy vote bi mooy moo koy wëyal loolu tam cëram la ci wàllu googu contrôle bi muy contrôler gouvernement bi dana ci mën a feeñaale gouvernement mën naa ñëw ne bëgg na maa def nangam assemblée xool ne loolu du farata wala bëgg na cee def lu tol nangam mu ne loolu ëpp na buñ ko mënta def ci lu yees nangam kon jaru ko loolu sañ na ko moom yu mel noonu mooy cëri assemblée muy cëru parlement député bu dee wax lu mu fas yéene ci lu yooyu la war a dugg bu ca duggee moom ñu ne loolu cëram la ndax dana ko man mi ngi aju moom ci ñi mu àndal nan lañ toll ci parlement bi mooy bu dee bari wuñ fa duñ mën a sottal buñ fa bariwut genn bari gi bala ñoo mën a sottal rek dañ fay bari genn bari gi kon bu ñuy dige yenn yi mooy day fekk ñu bari fa genn bari gu leen koy may waaye benn député wala ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom mënuñoo andi copp yu tol nen du tee nag kenn rek sax moom bu taywee di indi xalaatam rek xalaatam mën naa amal njariñ réew mi mën naa am ñu topp ko ca te buñ ko ca toppee moo amal njariñ réew mi waaye nag mënta soppi moom rek kon man bi ci wàllu seen lim bu baree ci la ñuy man luñ bëgg a def nar gi moom ni nu ko waxee rek mooy biñ naan bëgg nañoo def nangam na fekk ñu jublu ko muy luñ bëgg dëgg-dëgg kon yooyu mooy cëru député kii bëgg ñu tànn ko ci wàllu yooyu la war a wax lim ci bëgg a def wala lim ci bëgg a fànq
ci yooyu la war a wax waaye waru koo weesu nag di sosal ki muy xëccool wala mu di ko tuumaal wala mu yàq ab deram yooyu yëpp bokku ci kon campagne warta doon loolu warta jëm ci tuumaal ki nga xëccool ak di yàq ab deram ak di wax ci moom lu la leerut sañ nga wax ci moom nag lu doon dëgg tey wone ne buñ ko dénkoon kon du gën ci réew mi ndax ay jaar-jaaram yow it nga wax ci say jaar-jaar luy tax nit ñi war laa mën a doyloo ba dénk la ak it nag li nga fas yéenee def waaye kon wërta weesu foofu sàkkantuma nag di àgg ci jëfandikoo fitna muy ay xeex wala ay yàqalante ak yu mel noonu loolu moom waru cee bokk moom ci genn anam tuumaalante waru cee bokk yàqante der waru cee bokk xasante waru cee bokk yu mel noonu ku koy def rek lu ci bari mooy daa amut dëgg-dëgg lu mën a wan nit ñi lu leen mën a doy ci moom ni muy amee ci benn yi rek nit koo xam ne munta waxtaan munta am xalaat andi xalaat kooku mooy gaaw a xuloo mooy gaaw a saaga mooy gaaw a xeex ndax amut xalaat bum mën a waxi nit ñi lu leen doy kooku day gaaw a jëfandikoo leneen lu dul xalaat kii campagne it bu amee gisiin wu leer wu amal njariñ réew mi amal njariñ nit ñi kooka loola lay leeralal nit ñi ku ko amul nag mooy gaaw a weesu foofu wéeru ci leneen ngir dara bañ a leer loolu kon mooy wàllu kii sàkku ki bëgg ñu tànn ko te mooy li ñuy tudde candidat ki nekk candidat ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi